dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. politique bu Sénégal dafa am changement bu rëy boo xam ne daal dina ci am ki ko apporté nag ñëpp xam nañ ne c'est le président Ousmane Sonko. gis nañ doxalin bi mu am ci wàllum politique ba waral muy am ay programme yu ute lool ak yeneen politiciens yi fi daal di nekk. looloo waral moom Ousmane Sonko léeg-léeg ñu koy daal di gis ci yenn activités yu ni mel. mbokki Sénégal ñoo ngi leen nuyu di leen ziar di fas yéene yéegal Sénégal yi yépp ni parti bii di Pastef rawatina pàcc bi nga xam ne ci biir mooy toppatoo lépp lu jëm ci paj ñoo fas yéene taxawal ñetti fan. yoo xam ne ñu ngi koy jagleel maye deret don de sang ñetti fan yoo xam ne mu ngi door ëllëg alxamis 23 février daa di ñu koy wéyale ba samedi bu soobee yàlla lancement bi nag dina am ëllëg ci terrain basket yëmbal waaye ñu ngi ko fas yéene def ci réew mi yëpp daanaka fépp foo xam ne rek am na banque de sang bi nga xam ne nit mën na faa dem may fa deret ñuy woo Sénégalais yépp nag ñu farlu góorgóorlu ci li nga xam ne mooy maye deret bi lan moo war a tax ñu maye deret dina rawale bakkan dina sauver ay bakkan ndax deret gi ñuy maye dañ koy delloo di ko jox ñi nga xam ne dañoo am anémie mooy seen yaram dafa manqué deret bi ñuy maye dina tax ñu mën a jàppale it ñi nga xam ne dañoo am drépanocytose wala li ñuy wax hémophilie deret bi ñuy maye dina tax ba jigéen gi matu te ñàkk deret gu bëri génn ci moom loolu ñu gis ne faral na di yóbbu bakkan yu bëree bëri ci jigéen guy matu deret googu ngay maye yow sama mbokk mën na sauver jigéen googu deret gi ngay maye mën na tax accident yi ñuy dégg nga xam ne léeg-léeg nit dina ci faatu ndax rek yóbbu rawale nañ ko yóbbu hôpital boobu amul deret guñ ko mën a may ba nga xam ne mu remplacer deret gi jóge ci yaramam deret gi ngay maye dina xettali kooku nga xam ne dafa accidenté deret gi nga maye mun na xettali ki nga xam ne yàlla da ko nattu mu am lakk ci yaramam lakk bu garaaw a garaaw waaye deret boobu ngay maye mun na la sauver yow mii ëllëg ndax nattu mun na dal ci ku ne accident mun na dal ci ku ne feebar bu laaj ñu may deret mun na dal ci ku ne su darul ci yow mun na dal ci sa mbokk bu la jege muy loo xam ne ku ko def jaamu yàlla la ndax lépp loo xam ne nit mu ngi koy def mu mën a sauver bakkan tuyaaba nga ci am jaamu yàlla la waaye ku koy def it mi ngi sàmm wér-gu-yaramam ndax boroom xam-xam yi dëppoo nañ ñoom ñëpp ni bu dee ñeenti weer yu ne maye nga deret loolu mën na am lu mu defar ci sa yaram lu mu raxas ci sa yaram kon ñu ciy soññ ñëpp ñu góorgóorlu ñun ñëpp ndax li tax ñu jël ñu taamu ci période bi dañoo gis ni léeg-léeg weeru koor nit ñi duñu maye deret te lu nit mën a nangu la ndax dafa di weer woo xam ne koor gi dafay xaw a loofal yaram yi moo tax ñu ne balaa weeru koor gi dugg nañu jiital loo xam ne dina permettre weeru koor gi bu dee sax donte sax nit ñi mayetuñu deret banque de sang yi duñu manqué deret moo tax ñu ne ñëpp nañu ànd dem ci fa ñuy mayee deret kenn ku nekk am lu tuuti loo mayee ci ay poche de sang dina sauver ay bakkan te sauver bakkan ci jaamu yàlla la bokk ñu ngi leen di gërëm di leen sant asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ko déggandoo mu nekk ab investissement humain boo xam ni moom Ousmane Sonko mi ngi ciy woo képp kuy sénégalais képp kuy patriote nag nekkul tout simplement ànd ak Ousmane Sonko mooy bëgg sam réew nga ñëw maye deret ngir daal di sauver ay bakken sauver waale sax mën na am yow sa bakken yow mi nga xam ne yaa nekk di maye boobu lépp deret ndax bés mën naa ñëw mën nga koo soxla bien vrai que kenn ñaanu ko loolu nag dafa nekk loo xam ni politiciens yu bëree bëri war nañ ci bàyyi xel langum politique gi warul nekk rek xuloo ak xeex ak werante warul nekk rek di woo nit ñi à ce que ñoom ñu lay voteel ak di débattre ci yow waaye war nga di invité nit ñi à ce que ñuy def ay actes yoo xam ne ëllëg da leen di amal njëriñ képp kuy ab sénégalais lii la ñu soxla sóoraale weeru koor bi nga xam ne mi ngi daal di ñëw Ousmane Sonko xam ne période boobu ñi ciy maye deret dafay néew loolu waral mu daal di envisager
woo patriote yëpp ñu daal di ñëw def lu ni mel laata ñuy dugg ci boobu lépp période mu nekk lu am solo loo xam ne war nañ di ci bàyyi xel bu baax a baax rawatina jamono ji nga xam ni l'accident yi bëri na lool fii ci Sénégal te am ñu ciy loru ñu bëri te nekk ñoo xam ne dañuy daal di soxla lu ni mel gis nañ itam jigéen ñi nga xam ne dañuy am doom ñu ci bëri loolu itam bokk na ci li leen di faat kon nag lii nga xam ni président Ousmane Sonko woote na ko bu ko képp kuy ab chef de parti daal di woon woote dina tax tey jii waa centre national de transfusion sanguine mën a am ay poche de sang yu bëree bëri yoo xam ne dinañ ci daal di sauver ay sénégalais yu bëree bëri yoo xam ne dañuy nekk dans le besoin. lii la ñuy woowee politique c'est l'art de gérer la cité lépp loo xam ni waa dëkk bi war nañ koo mën a soxla danga cee war a jóg laata sax yow nga ciy daal di am soxla moo tax ñu naan gouverner c'est prévoir booy jiite am réew lu ci bëree bëri da nga koo war a prévoir laata sax muy daal di ñëw maanaam sóoraale ko programmer ko def ci li ci war bu ko defee loolu bu ne jameet sa kanam da ngay dal di mën a am loo ko lijjantee laata muy am ay jafe-jafe yu muy jural ñi nga xam ne ñoom ngay dal di gérer lii mooy li nga xam ne président Ousmane Sonko dal di da ngay woote mu nekk nag un acte à saluer waaye nag bu kenn yem ci saluer ko dong maanaam di ko rafetlu nañu jóg dem ca woote ba dal di def li nga xam ne moom mooy wareef bi muy maye deret ngir ëllëg ñu mën cee sauver des Sénégalais puisque dañoo bëgg a changer suñu Sénégal kile kon lépp loo xam ne rek war na ngir jëmmal jàmm ak salaam wér ak wérli fii ci suñu am réew nañ ko def sans pour autant hésiter te ñu xam ne buñ ko defee rek sauver nañ ay bakken yu bëree bëri. La politique c'est l'art de gérer la cité ñun ñëpp ñi ngi ci biir kon nañ ànd booloo dal di ciy jàpp ngir ëllëg suñu réew mile ñu mën koo yóbbu ca fa nga xam ne fa lañ koy séntu. AGT News. AGT News.